ci sababu wàccaayu 57e ziara annuel bu Arafat bi ñu jàpp ni samedi yem ak juróom benn fan ci weeru mai atum 2023 tax ba comité d'organisation bi gàlloo lépp lu aju ci bile bis di sàkku ci mbooleem soppe yi rawatina taalib yi ñu dugal seen loxo jaayante bu baax ci participation yi ñuy amal ngir taaralee ko bile événement ngir joxe sa barkeelu jafewul benn yoon mën nga ko jaaree ci Wave wala ci Orange Money ci 78 320 62 43 wala 77 619 23 56 ak sama ñeenti téeméer bile samaw ñàq tabbi na ci biir toolu Cheikh Seydil Hadji Omar Dramé. di nuyu met ngañ Demba Touré mii toll ndax maa ngi moom dafa am damay gis sama bopp ci moom mooy man damaa jóge ci daara ja ñëw ci àdduna ji di ci wax moom mu mel ne ku jóge ci njàngum àdduna mi ñëw ci biir daara ji di ci wax parce que moom liñ ko naan moytul wax ay aayaake hadis man it noonu lañ naan ma moytul di citer article yi yoon di ko wax waaw kon yow maa yow ñoo bokk ma xam naa bu doon garaba ñoo bokk garab gu ñu naan yow waaw kon man damay gis sama bopp ci moom wax dëgg yàlla di nuyu bu baax ki fi waroon a teew te yàlla dogal nattu nekk ci kawam muy Cheikh Omar Diagne di ko nuyu di ko màggal di ko baalu àq di ko ziar ci bis bi ak jataay bii ndax fàttali na ma ko sax moom daje nañ fi moom fàttali ma ko ne ma bokk naa ak yow ab conférence ca Tëngéej nag ma dimbali nañ ci ñëw ma ne ko incha allah fekk ndekete dogal bi nii la ko yàlla bëggee waaye moom loolu lépp rek ñoom niñ koy gisee rek moom nii ma ko waxee ñoo yow bu dul woon yàlla bu dul woon réew mi bu dul woon pas-pas bu dul woon bëgg a defar ak bëgg dëgg Cheikh Omar Diagne du def benn fan ci kaso parce que maanaam du jotee kenn dara bañ koy tëj saa boo déggee ñu ne defeere nañ Karim Xurum Xaq wala Cheikh Omar Diagne boo leen laajoon lan la jotee ñi ko jàpp duñ la wax seen mbiri bopp kon ñun ñi ñoo tax ñu di leen jàpp dégg nga xam naa sax am na lu ma sa jaar ci sama digganteeg moom ci ay coow waaye loolu sax dafa am njàngat lu ma ko jàngat mooy moom dafa bëgg Ousmane Sonko di ko jàppale saahir ak baatin ma bëgg Sonko di ko jàppale saahir ak baatin bi ñuy jotee ma ak moom xam na ne man élément Ousmane Sonko la man xam naa ne moom élément Ousmane Sonko la wóor na ko ne li ma doon wax neexut Sonko man li ma ko doon wax it xam naa ne neexut Sonko ndax jaay jaar nañ ci suuf ba tàyyi ne ma noppil ma ne ma bañ waaye lu ñu jotale ci tariixaam ak sama tariixa bu doon jigéen a duñ jote ma bàyyee ko bu doon xaalisa mu bàyyee ma ko bu doon place bu ñuy njëkkantee mu bàyyee ma ko dara jaralu ma man may egg ak moom foofu wala may def loo xam ne wóor na ma ne li may def nii neexut Sonko moom itam xam naa noonu la mel waaye nag ñii wax ne ñii Ousmane Sonko moo leen gënal seen tariixa yi wala da leen a bëgg a bàyyiloo seen tariixa yi kon sama xuloo ak Cheikh Omar Diagne doy naw lay mooy ñaari njabootam wala ñaari xaritam jàppante nañ ba dëkk bépp di ci dugg ci parce que seen tariixa la kii na jàpp ne ko yow da ngay déranger sama tariixa bi waaw kon bu fekkoonte ne nun Ousmane Sonko ci ñàkk a fonk tariixa la ñu jotale du mas a am ñaari njabootam yu jàppante ndax seen tariixa loolu lu mat a bàyyi xel la waaw Ousmane Sonko bu àttee ñaari nit ci biir kuréelam ñu ne luñ jotee ñu ne man ka damaa dégg muy wax loo xam ne damaa defee ne day saboote sama sëriñ kon Sonko bàyyiloowul kenn ab sëriñam te ñi ko ànd tam moom itam ña ngay wéy di fonk sëriñ si te fonk sëriñee tax sax ñu xam ne ñuy fonkee Ousmane Sonko ku amul kilifa du fonk Sonko ku gëmul dëgg du fonk Sonko ku gëmul mayu yàlla du fonk Sonko te léegi bi ñu tuddee sëñ Babacar tudd sëñ Touba feeñ na ci jataay bi ne ñun ay membre yi Pastef fa fi nekk waaye ay taalibey sëñ Babacar si loolu leer na ci jataay bi ñëpp gis nañ ko kon loolu rek laa doon wax di ñaanal Cheikh Omar Diagne bu baax yàlla dimbali ko li may tëje rek mooy réew mi dafa am fu mu toll metti na tàng na waaye jar na ko li tax mu jar ko mooy dafa am benn anglais bu demoon Abu Dhabi muy Dubai fi ngeen di dégg ñu koy wax Dubai
en 1961 booba Senghor mooy président Sénégal 1961 la ku ñuy wax Oliver Mines dem Abu Dhabi bu ñu fa jógee mu bind article ne man de dem naa ci dëkk boo xam ne maanaam amuñ luñ lekk lu dul tàndarma amuñum ndox mu naan daanaka ndoxum teen la ñuy root di ko teg ci ay sareet di ko séddale li ñuy wax ab tëli ñoom xamuñ ko tabax amu fa oto buy daw amu fa ab école amu fa ab hôpital bu ñuy fajoo amu fa muy Dubaï en 1961 Oliver Mines moo ko bind te dafa demoon Oliver Mines moomu mi ngi gaañu 2019 maanaam nga xam ne Oliver Mines mi demoon foofu fekk amuñu tëli amuñu courant amuñu ndox dund na ba fekk ñuy wax ne est-ce que Dubaï nekkul ville bi dàq ci àdduna bi kon diggante 1961 ak 2019 lan moo tax Dubaï jóge ci ñàkk lépp jekki-jekki dat réew yëpp ba raw leen ba nekk 8e ci réew yi exploité pétrole li muy produire moo jël 8e ci àdduna bi te réew yi mu jël gis seen pétrole lañ bokk waaye yàlla da leen a may ku ñuy wax awor fache moom lañ koy wooyee ñoom wala alwalid mooy suñ baay xam nga fii moom da nga naan mu sell meeg yu ma xamul ñi naan la lu tax nga koy wax ñee nag réew mi ñoo naan baay bi suñu baay bi boo doxee tuuti ci Dubaï gis ñu bind tabla def ci fatoom ne kii mooy papa waa réew mi lan la leen defal mooy dafa jekki-jekki mu gis ne kat raxasul xayma umur gaywoon ajmaan Dubaï Abu Dhabi yii yëpp ay dëkk la dañoo jegee te noppi dëkk comme dañoo jegee ba noppi nekk ay nit yoo xam ne population bi dafa ndaw mu ne leen nañ leen boole suñ réew yi te boole suñ xol yi ànd tëgg ko mu nekk menn réew ñu jéem a xool nan la ñuy dimbalantee pour développer ñu tudde ko Émirats arabes unis mooy union bi ñu boolee seen réew yi li yàlla wax ne al jamaatu rahma saa bu xol yi àndee rek yàlla du tas seen yaakaar yàlla daal di feeñal pétrole ca suuf sa en 1970 ñu dem jël benn waay ne ko kaay xoolal ñu ba xam am nañ pétrole mu ñëw xool ne leen laay fii kay pétrole kese la daal di ne nañ ko exploité tubaab yi daal ne léegi nag ni ñu koy defee mu ne leen déedéet 60 yéen 40 ñun waa Dubaï 60 la ñuy am xoolal ko amul dara tubaab bi ñëw bëgg koo nax dëkkam sax amul école mu taxaw ne leen déedéet pétrole bi ñoo fii la ne yéen 60 ngeen 30 40 ngeen ci mën a am ñun 60 lañ ci mën a am ñu tàmbali jël benn bloc di liggéey 1970 lañ tàmbalee xool pétrole bi 1974 première entreprise bi exploité pétrole Dubaï inauguré na ab kiiwam ci ñeenti at maanaam bi ñu gisee pétrole bi matul ñeenti at moom lijjanti na ba léegi Dubaï ñooy produiral seen bopp pétrole mu jóge ca boo ñëwee indi entreprise da ngay jël ay doomu réew daf leen di tànnal position yu ñuy nekk mu dem ba mu yàgg sax daanaka léegi Dubaï mooy produiral boppam lépp soo demee tey yéen ñii ñëpp avant 2000 kenn deewul dëgg turu Dubaï léegi nag foo tourné ci àdduna bi dañuy defe ne ko demul Dubaï demoo fenn loolu nag jógewul ci kaw asamaan si wadd fa jógewul ci kaw suuf si ball fa daa jekki-jekki maanaam yàlla bi mu leen mayee pétrole da leen a may Cheikh Chahid Ali Nahyan mooy buur bu maandu bu leen pareewul a nax buur bu maandu bu leen pareewut a nax boobu moo leen jële ci ñàkk indi leen ci koom doomi Dubaï dañuy wax ne ku dul Mouhamad Ali Nahyan ak tàndarma fonkuma la ñu ne ko lu tax mu ne tàndarma bi ñu amul dara moom lañ daan lekk Cheikh Seyd Mouhamad Ali Nahyan moo ñu jekk woon man ñoo naxta naxunu léegi nag li ma bëgg a wax foofu mooy xool leen yàlla bi mu xamee ne dafay indi pétrole ci dëkk bi dafa indi Dubaï ñu jur benn doomu aadama boobu yàlla xiir ko ci njub mu maaseeg pétrole bi mu demee ba màgg ba mën a utiliser xelam yàlla ballal pétrole bi teg ko ci loxoom mu doxal ko wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi rizquha yàlla nag bu toogee ba mu yàgg mu indi fii ci Sénégal gaz indi fi pétrole bàyyi ba am waaju maandu
ju am ñeent fukki at mu ne ko demal politique wax ak nit ñi yaa gaas bee maase nit ñi ñoo war a nant waaw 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 inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusikum loolu bokkut ak wa ma min daabatin fil ardi yàlla nee na li ngeen di lekk dinaa lijjanti ba mu nekk fi waaye du tee kenn bay wa ma min inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusikum waaye nag yàlla nag nee na du ma nekk citoyen di leen former ay parti politique di wàcc ci terrain bi di leen xeexal ak ngeen di bindu di carte d'identité pour sàppi réew mi loolu moom yéen a koy defal seen bopp. kon yàlla mi indi pétrole indi gaz indi waaju maandu joo xam ne ñépp a xam ne daa maandu ñett yii la yàlla bëgg nu ànd léegi nag ñun suñu góorgóorloo def ni Dubaay def mooy jóge ci ndóol fa ndóol yam dem ci koomal ba fa koom yam suñu góorgóorluwut nag yam fi Nigeria yam wala Guinée équatoriale mooy pétrole dina ñëw ci réew day tëgg ay buur yu puissant nga xam ne comme Arabie Saoudite tey ñooy 3e ci exploitation pétrole mais Arabie Saoudite tey lan lañ am mooy buur yu puissant la leen pétrole bi indil nga xam ne àdduna bi dañoo ëpp doole àdduna bi ba buñ bëggoon a maanaam gis nga am na benn journaliste boo xam ne Jamal la tudd ni ñuy exploiter pétrole bi daf ko naqari mu nekk ab activiste fi mu ne activiste Arabie Saoudite moo gën a bari ci àdduna bi mais mosoo leen a gis activiste Qatar mosoo leen a gis activiste bu dëkk Dubaï parce que ñoom kontaan nañ ci seen réew kooku dem Arabie Saoudite ñu koy wax Jamal muy nekk foofu di dénoncer ba mu yàgg mu bëgg a takk jabar jërëjëf waaw mu bëgg a takk jabar bi mu bëggee takk jabar Arabie Saoudite dafa am këyit woo xam ne il faut ambassade bi jox la ko pour nga mën a takk mu dem Turc dugg ci ambassade bi di wut këyit dafa dugg rek joxe këyitam ñu xam ne moom la rek ñu ne kii mooy dénoncer buur bi rek dañ ko faa fekk rey ko daggate ko def ko ci saako mais dara la leen juralu te loolu àdduna bépp a xamoon waajooju mais dara parce que buur yiñ am pétrole moo leen jox puissance boo xam ne lu ñu def jig na leen Guinée équatoriale gii dëkk yi ëpp pétrole ci Afrique la bokk seen président 43 ans def na ko ca nguur ga parce que pétrole la yor ger ñëpp toog ci nguur gi mais seen population dara amuñu ba bërki démb bu gañewaat na élection nee na 98 xawma % ci koo xam ne ñeent fukki at ak ñett def nga ko ci maa bi nga toog loolu nag lañ bëgg rek ñu xam ne Sénégal des na ci ñun sénégalais yi ñu mel ne Dubaï mel ne Qatar mel ne Abu Dhabi des na ci ñun itam aleykum salaam jërëjëf des na ci ñun itam ñu mel ne Guinée équatoriale mooy benn waay boo xam ne dafiy toog yor alal joo xam ne bu doon rey téeméeri sénégalais maanaam cour pénal international sax du ko tudd parce que dañ naan ku ko gis rek lu mu jariñoo ci moom lay wut parce que buur bu puissant la léegi nag kon nan wut koo xam ne li ñu yàlla jox ci ay ressources na xool nu mu ci tëggee population bu fort. ci sababu wàccaayu 57e ziara annuel bu Arafat bi ñu jàpp ni samedi yem ak juróom benn fan ci weeru mai atum 2023 tax ba comité d'organisation bi gàlloo lépp lu aju ci bile bis di sàkku ci mbooleem soppe yi rawatina taalib yi ñu dugal seen loxo jaayante bu baax ci participation yi ñuy amal ngir taaralee ko bile événement ngir joxe sa barkeelu jafewul benn yoon mën nga ko jaaree ci Wave wala ci Orange Money ci 78 320 62 43 wala 77 619 23 56 ak sama ñeenti téeméer bile samaw ñàq tabbi na ci biir toolu Cheikh Seydil Hadji Omar Dramé